أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي جولي خسيدة جي نونغي كوي في ci Porokhane ci Daaray Mame Diarra jëmale ko ci jëmu ju tedd muy Serigne Habibou moom Cheikh Mahamadul Fadil ibnu Xaadimu Rasul bismillahi الرحمن الرحيم بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أهضى بخرق عادة من بعد ما اشتريتموها مني أهديتها لكم بغير مني سرين حبيب پاس پاسم بي رeyna lool waaye du bette ngir sëriñ fallu la xool sëriñ Habibu pas pasam bi reyna lool waaye du bette ngir sëriñ fallu la xool ba gis dëggoom gu rëy ga fab mbiccam ma ngoy sëriñ Habibu Mbakke man dinaa la woy sëñ fallu jaay na ak njureelam lil xadiim jënde ko dib taalube lin nahjil qawiim sëñ Bamba fam njureel ga soppil ko ak falam ci diine ku ko neex tey ak ëllëg lim bind ci kaamil doyoon na koy ngërëm lim joxe ci dërëm xasal déggun kemam jox na sëriñ Tuuba ndaxam lum masa am nosam ñoñam ay kaamilam juri këram diineem xalaatam pas-pasam ndajji xolam rombul sëriñ Tuuba yëngoom dalam itam léppam sëriñ Bamba la musla kooj xolam bennub xolam Bamba ko peeg fa moom la yem na am cofeelam daa ñoral far ab xolam Bamba la xool te musla weesu ak bëggam mahabbatoom ci Bamba daa yettuwu resam sëñ Bamba rekk moo ndajji xolam nee na ku xëy rangooñ gorot ngir sopp daam loola duhul mu baax na def ko farataam saf ku dumooy la waxoon yëral mbindam sëñ Fallu mooy murit ba dëgg nanu xam kii nag ku muy sa baay sa pas-pas bettewul sa xam-xamit du bette saahi imdiqul talqiix na leen meloom murit dëgg lañu góor ñaak jigéen ña ñoo ca yam séddu nañu sëñ Muntaxa mii wax na bi soxna daba mooy Cheikhina al Faadili xaaza martaba sëñ Muntaxa mii wax na bi soxna daba moom Cheikhana al Faadili xaaza martaba ne ko ku jóg ngir sàkku jig taalu bekat faw mu dëgmal yow sa baay déggal xarit sëriñ Habibu bopp Tuubaa ca kanam yàlla na Tuubaa ca kanam di jëm kanam weddi dajis bokku ca gumba nag du gis waaye su lambee daj sa dëgg xëy na fes cin su baxee xeeñ ku bañan sa cin li xeeñ xëy faatu mbaa fatti bakkan ne xëy na xeeñ téeméeri million fukk nañ ko def ba xam du fatti bunt yaa ngi jëf lu ñépp xam te boole woo ci wax sa saxsiya la gaw ñépp la respecté danga xam yow li xew leboo lijjanti woo waroo projet woo diiloo yaxantu woo te buur yi faale woo sëñ Bamba mooy ki doy nga doyloo ko tewey ànd ak murit yi jëm kanam wéyal u xay fexe ñu wóolu laay li gën yow moo la dal ñépp la wóolu bokk yeeg ku jub soxal looloo taxit Tuubaa ngi jëm kanam ndaxam dooleem di Tuubaa ca kanam ku mos la xam na am danga laaj lu maneef def fu xameef ngir dëgg yaa ko doon yëgal ne mat nga seef kuréel bi topp la dañoo xam ki nga doon xam ni nga mel xam li nga yéene am dunuun kuréel bi topp la dañoo xamit sa njub xamit sa pas-pas xam ne it kenn du la yab kuréel bi topp la dañoo xamit sa fit xam ne xëpp ak xuppee ci yam Bàmbaa la fat wax fit janaaxaka nga jiital ciw doxiin baj-baji woo bajantu woo doxoo di teen kuréel bi topp la dañoo xam sa yite xeeboo yi tey kenn ci ñoom jarul cité kuréel bi topp la dañuy ay nawle ñoom nga jàppe leeni nawle yow amoo moroom kuréel bi topp la danga aw yow ci yoon ñu deele topp la katabtu am dunuun kuréel bi topp la danga aw yow ci yoon ñu deele topp la katabtu am dunuun kuréel bi topp la dangay doomi imaam ñu xam ne naa ib nga royoo kudul imaam yëgal na delloo nga la sëñ baara jotoon min cheikhina haada njotam nga xëy na duun
kama tadin tudaan njotug jumaa jala pas-pas bi fay na ko njotam ab jàngu la million ba muy juróomi ñaar fukk yu mat la teewalan tofal ca ñett yow xarit tey jii mu jot téeméeri million leblekat bi daañ ko fay borom yu rëy ya yow xarit joxoon na sëñ baarab limam jox nañ ko lim leblemte ngir yàlla ca gën wa xaddu olim joxoon na sëñ baarab limam jox nañ ko lim leblente ngir yàlla ca gën wa xaddu olim tuubaa jëmam kanam ci tuubaa ca kanam ñépp a ko maasa gis gëm ak weddee ci yam duy gént duy njort du ay pexe itam pas-pas yu wér cëng la saaxi xul na am xat xas-xasal xaqu murit yi yeewu leen sëriñ Habibou mii ku ngoy ko duñ la seen pas-pas la yor bu wóor te boole wu ca wax yeewul te xam ne saaxi kat njanoox du ndox njanoox du faj mar nanu doon nit yeewu leen te feri nax sëriñ bi rekk gën ci nun njanoox du faj mar nanu doon nit yeewu nun te feri nax sëriñ bi rekk gën ci nun fiftinu sëñ bee gën junnib keneen ci nun dërëm dërëm yi buñ ko xeeb mooy li sakkan wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim nan doxi gor xam ne sëriñ bi ñaag nanu ñaagub sëriñ bi ñaag bu duun la suur nanu nan doxi gor xam ne sëriñ bi yiir nanu paluk sëriñ bi moonu fal texeel nanu nan doxi gor xam ne sëriñ bi ber nanu def nanu ab kuréel bu gën sëdd nanu nan doxi gor xam ne sëriñ bi bawunu sun ragg moo ko faj keneen nun fajunu nan doxi gor mayam yu nun rémb nanu du jeex te mën la jeex sëriñ bi cër nanu nan doxi gor mayam yi buur yi amuñu jëlale naa am fam bawoo sax xamuñu nan doxi gor doyloo ko yam ci li mu am moom li mu am du jeex murit yi nanu xam xemmee mu gub wóorul ci picc moytu leen fetal gambaa fiir ga murit yi yeewu leen nan doxi gor pal goog balaa ëllëg mu jeex jëru la ñaaw murit yi bamb rekk a neex ana Senghor ak Abdou Diouf Ablaye itam anamu ñépp a dem ku wutu bis nga dem yàllaay ki dul jeex jox na bamba lool du jeex keruk sëriñ bi moo di ker ku ker lu feex tursi anil mawti baqaaullaahi abqaaniyallaahu li wajhillaahi feeg yàlla sax di buur mayam yi sax di wéy yàllaa ko fartey ak ëllëg maa la ko dey uri li wajhi maaliki sabila kulla muridin saadiqin nabila inshaa haadin kaana lil wakiila waxaada lii maa axjalal makiila yorul lu ñuy peese lu ñuy jóor la ko jox dugub la jox sëriñ bi moom joxu ko jox yorul lu ñuy peese lu ñuy jóor la ko jox dugub la jox sëriñ bi moom joxu ko jox dugub la juñ bojj ba foofu def ko cere am ñeexamit ndawal la laakal xajari sëriñ Habibou hakada wéyala wéy yàlla bu am ndog am ci barke ki ñu doy haa huwa cheikhana alxadim mi yàlla may addina ak laaxira may ko may yu doy allahuma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim xasida gi ñu ngi ko defee fii ci daaray Maam Jaara ci Porokhane li waral def gi it yëg-yëg la ak xaal bi sëñ Habibou moo nu ko yóbbee te murid yépp la ko yóbbee murid yépp la ko yóbbee ci bis bi muy jébbal ab liggéeyam Cheikh Mouhamadul Muntaqa keroog ku di murid nu sa pas-pas mën a toll ci sëriñ bi am na loo yëg ci sa digganteeg sëñ Habibou muy lu rëy lu sori te dafa mel na sëñ Habibou dafa joxe suñ tontu bi ñuy ñëw ci tegu xeer wi maag sëtub sëñ Aliou Seck wanaar muy sëñ Mouhamadul Bachir Seck ma di ko yéem maamam sëriñ Bachirou Seck ci xasida yu bari yi mu woy sëñ Touba muy ay dawaawin yu bare ma di ko yéem ne ko man di sëñ bi dafa maa jaaxal ndax dafa mel na sëñ Bachirou Seck sëñ Aliou Seck waaye juróom ma ko jiitu ci sëñ bi waaye booy dégg sëñ Bachirou Seck ak taxawaayam sëñ bi ak pas-pasam ci sëñ bi man ngaa sa xel sax mën naa bañ a dem ci sëñ Aliou Seck wanaar miy wajuru sëñ Basra ne ma sëñ bee mel noonu li mu defal bàyyi loolu la defal doom yi sëñ Tuubaa moo mel noonu li mu defal bàyyi rek la defal doom yi
looloo tax yëg-yëg bii ñu am ko ci sëñ Habibou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ci liggéey bu am solo bii di Touba ca kanam nga xam ne Touba ca kanam ku amuk yeewu lu mu néew néew war ngaa góorgóorlu ba tabal ci sa jëf ndax ñu ngi dox doxin wóor a wóor a wóor doxin woo xam ne njaal benn nga melul woon nii waaye dëggu gi ak ngëm gi ak pas-pas bi ak sëñ Tuubaay kese ji moo leen indi fii ñu nekk tey kon nag yaakaar naa ne bu ñëpp amee jógin wu mel ni jóginu sëriñ Habibou mi ak mbooloo mi foog naa ne ci kanam tuuti mën nañoo bañ a am soxla ci benn buur ci àddina am na boroom xam-xam bu wax ne nahnu fi saadatin law alimaha al muluku la jaladatna alayha bi suyufi nit yàlla yi xam seeni cër may yi leen yàlla may ba mu gand leen wet gu nekk noonu ñoom nee nañ bu buur yi xamoon texe gi ñu nekk ñoom nit yàlla yooyu bu ñu leen di song ay jaasi la ñuy indaale yaakaar naa ne nag mayi sëriñ bii nga xam ne mayu ku ne ci mayu sëñ bi la juddoo la jóge ci njaboot gi loolu lu mat a bàyyi xel sëriñ Habibou jërëjëf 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 làmmiñ wu xeebu gën a xeebu ci murid yi waaye lu génn ci xol ànd ak yéene ju rëy te mu wóor ma ne maag murid yépp ci bokk yam yàlla na la yàlla gàttanu ci baaxu sëñ Touba ak tawfeexam ba yéene ji ngeen am ci yóbbu Touba ni ko borom nataale yàlla na ko yàlla def bi jaahi xaadimi rasuli te nu ànd ko ak kilifa gu baax gii fi nekk muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu Cheikh Mouhamadul Bachir alxalifa al am li taifatil muridiya moom de keroog kenn ku ne xam na ne xaal bi mu waxe mel na ne sa teewaay ba bu ko teewaayu ñépp yóbboo ci xaal boobu it sa dikkiin wa yóbbe na ko xaal bu tànge noonu moo tax nituk xaal la ci xaal lay dox nituk pas-pas la ci pas-pas lay dox murid yépp war nañoo yeewu ci moom ci war koo jàngaat war koo jéem a gën a xam bu baax a baax a baax ci lu ko ñor te yitteel ko na mu cay def lu ko ñor te yitteel ko na mu cay def kenn ku ne xam na ne amul genn bëgg gudul sëñ Tuubaa yàlla na ko fi yàlla yàggal te yokk ko wér yu jaahi xaadimi rasuli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu